bokk ni bàyyi xel te di ñu seetaan oto bu weex bi ngeen di jàkkaar lool di 4x4 bi mi ngi fii ci buntu kër Serigne Gana Messere Makhtar oto bi nag mbokk yi moom la kenn ci mbokk taalibe yi jox Serigne Gana Messere Makhtar ci waxtaan wi mu doon amal fële ca Géejawaay ci koor gi yamook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril di guddik dimanche gi démb foofee nag la doon waxtaane Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ba kenn ci mbokku taalibe yi Serigne Mame Cheikh Fall lay wuyoo jox addiye ji Serigne Gana Messere Makhtar ci guddi gi Serigne Gana fanaa noonu oto bi ba indi ko fi nga xam ni mooy Touba Mbacké kon ñu ngi nii ci buntu kër Serigne Gana Messere Makhtar lii rek mooy wane ni Serigne Touba rek a jar a jëfal Serigne Touba rek a jar a sonnal waaye Serigne Touba rek a jar a xëyal ndax ku ko xëyal ku ne mu fay la ndax la waykat ba waxoon ni boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal boo koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox kon loolu mooy wane ni Serigne Gana léppam Serigne Touba la ko jox waaye muriti Serigne Touba yi rek lu ñu yor yéene nañ ko jox addee Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon Serigne Gana Serigne Touba yàgg na laa teral waaye teralat na la ni ngay defalee bokk taalibe yi di la géel Serigne Touba ci mbindeef yi noonu la mbindeef yi nga xam ne Serigne Touba rek la ñuy béggee lu ñu yor lu ne yéene la koo jox kon kenn ku ne xam ne ne ay oto moom reflé woo ko Serigne Touba jox na la ci ba mu doy sëkk waaye li day wane rek ni ngay waxetaanee Serigne Touba di béggal murid yi ci seen xol mooy wane ni nag lu ñu am mbégte moom moo leen ko gënal Serigne Mame Cheikh jërëjëf Serigne Gana yàlla na nga ko muurloo ci barkeb Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul